dañuy dem Xeltu TV ak yeneen seen yi nga xam ne dañu lëkkaloo ñoom waa Daaru Salaam ak Majalis waaw ak Touba Vision TV yaakaar naa ci la bokk ñooñu ba ci Xeltu ci TikTok bi Cheikh Nañang ak Xeltu bu Cheikh Nañang TikTok bi waaw moom moo yor TikTok bi waaw si Cheikh Nañang kon nañuy partagé foofu te abonné imam bi may njëkk a jox mooy kuy jaay bëgg bayre rijaalan wa nisaan bëgg bayre góor ak bayre ci ñi lay ñaan nga abonné te bës cloche notification bi vidéo bu ñu dugal rek nga mën ko am waaw imam ku bëgg bayre góor ak bayre jigéen rawatina kuy jaay te imam nag bayre nag ku xëy wut li ko war a jiitu mooy na wut kaaraange ba noppi waaw moo jiitu bayre ñu bëri dañuy ñaan lu ci bayre te duñu am kaaraange waaw bëri na ñu dem police ay commerçant ak commerçante kon da ngay wut kaaraange ba noppi imam ku kuy jaay bëgg bayre góor ak bayre jigéen wala sax jaayoo waaye li nga yëngu moo laaj bayre góor bayre jigéen mel na yéen suñu mbokk sëriñ yi bëgg bayre góor bayre jigéen da ngay bind limanul mulku lillaahi yawm limanul mulku yawm suñu borom tontu boppam lillaahi waahid xaxaar aaya boobu nga bind fanweer yoon ak ñett imam bu ko defee boo ko bindee ba nag bu tàggum segal nga lakk ko bu def do nga jàmbaaral ci saafara si sotti ci parfum misk sangoo ko juróom-ñaari fan xam nga segal waaw segal tikk bëri coow rek ok incha allah bu dee koy jaay tàgg yu rafet mi ngi noonu xam nga ko yow kon bayre moom kenn dootul la ci raw imaam képp koo xam ne am doom da koo jafe waxuma nag koo xam si ne daa mënta am doom nii maam koo xam ne dafa ñaanlu ba sonn mënta am doom fenn kooku la soxla man kooku la soxla man mu soxla mooy ñi waaw man ku dem ba maanaam ba ñàkk yaakaar kooku la soxla très bien waaw imaam sootu Mariyaama nga koy bindal benn yoon waaw boo noppee bind juróom-ñaari ina anzalnaahu fii laylatul xadr am nga liggéey kay soo noppee bind benn li ilaafi xuraysin soo noppee saafara soosu nga jàmb ko bu ko defee wun ndawlu bëy nga ñuli ko mu jëfandikoo ndawal ga naan ñeex ma boo noppee nga bindaat beneen sootu Mariyaama comme ni nga ko bindee woon bindaat ina anzalnaahu juróom-ñaari yoon bindaat li ilaafi xuraysin benn yoon defal ko ndomba wala téere lu mu ci bëgg ñoom ñaar mu takk ko insha allahu taala bu dee koo xam ne dafa ñaanloo ba tas fu ne mu dem fa munta am doom kooku bu koy def di am doom te doom jami am insha allahu taala doom ji góor ci njëkk bu soobee yàlla imam koo xam ne dafa am doom ji tiit guddi waaw lu am la xale yoo xam ne dañuy tiit ba jaaxal seen i waajur man sax damay tiit guddi dama nga loo xale yoo xalaat bàyyi xale yi waaw imam kaw doom ji tiit guddi waaw waaye man ma ngi tiit guddi de ay bor ko daan war ay bor yow ëpp bor ci réew mi yàggaleel yow am nga bor waaw yow dama imam kuy tiit guddi rawatina buy xale bindal ko alxaariya surat alxaariya ñetti yoon bu ko defee nga sange ko da ciy naan di ci sangu insha allahu taala dootu tiit loolu kese la gàllaaju kër imam waaw kaaraangeel kër waaw bindal ayat kursi benn laqad jaakum ba aya ba jeex ñett allahu nuur samaawaati ba aya ba jeex ñett fàllaxi benn naasi benn imam loolu mooy gàllaaju ci kër goo ko def rab du fa dugg kër goo ko def du lakk kër goo ko def du dal gannaaw imam kun dëddale ak soxnaam waaw wala kun dëddale ak sa borom kër waaw wala kun dëddale ak place ba muy liggéey ba mënu faa toog une minute waaw bu defee lii mu toj ca saasa mooy na bind isa sam su ko wéral ba mu jeex mu juróom-ñaari doomi gura juróom-ñaari pusa bu jambee saafara si ba noppi jël pusa yi jam ko ci gura ga def ko ca sangoo ko bëccëg la koy sangoo bëccëg te bu mu koy sangoo bu ko jigéen gis bu sangoo bu noppi bu ko jigéen gis lu daa fendi dëddale ba day daay toj ca saasa laa la wax xam nga am nañu soxor ba liggéey nit ba seen place mënuñu faa toog waaw ba seen oto sax mënatul ko taal waaw dëddale borom kër ak soxnaam ba bu ko gisee mel na ko gis ay bëtitam te bu ko gisul namm ko imaam lii bu koy def mi toj imaam ku bëgg a aar sa soxna waaw suñu bokk móodi yi bindal ñetti tabat yadaa waaw bu góor bu jigéen bu ngóolingaana nga naan ko ci saasa ànd ak moom ci saasa góor gu ko tiimati sa awra ak wëñ moo koy gën a dëgër imaam kuy tukki bëgg a dem ci jàmm dikkaat ci jàmm moo xam ci gaal gi moo xam ci yoonu suuf yi moo xam fu mën a doon gaal gi sa ñu ngi ci ñaan loolu ñu dem fi ni nii mais muy indi problème parce que am na di ma woon bëgg démb di wax ma leen sëñ Saliou du ñaan ci affaire gaal boo fi joxee di ma sonal sëñ Saliou problème lay bañ waaw léegi kuy tukki bëgg a dem dikkaat waaw mais boo ko joxee tamit booy dugg ci gaal sëñ Saliou tamit nag kan nan ko nëbb kon boobu président Macky Sall day bañ gaa yi waaye gaa yi nee naan imaam nañ ne bañ yi ñu galgal waaw gaa yi tamit imaam waaw ku nekkoon ci place dafa liggéey ci dàq la fa wala nga jógee fa nga bëgg faa delluwaat wala sax dangaa bëgg a liggéey ci place bii imaam li boo ko defee insha allahu taala da nga fa liggéey da ngay bind war a faax na makaanan aliyyan bind baatu as-samadu yaatal saat ga def ci sa tur ak sa sant
imam bu ko defee nga sangoo ko juróom-ñaari fan place ba nga bëgg a liggéey incha allah bu doon place boo nekkoon da nga fa delluwaat bu dee place boo musta nekk te bëgg fa liggéey da nga fa dem ci lu gaaw a gaaw imam lii mooy kattan dëgg puissance dëgg waaw ku ko def da nga dem ba am juróom-ñaar fukki at amee kattan di sëy dëgg la imam da ngay bind min ma in daafihin ma nga ca wasama taarix waaw baat boobu da ngay bind min ma in daafihin da nga ko bind 6666 bind min bay ni sulbi min bay ni zulbin moom it ma nga ca wasama taarix nga bind benn baat boobu 6666 bu ko defee nga boole kooku yàpp bëy boo ko jambee ba noppi mu nga toog yàpp bëy def ci xorom imam di ko jëfandikoo wallahi al-azim da nga dem ba am 70 ans wala romb 70 ans ay 80 ans jëm kaw di am kattan goo xam ne si ne waxambaane bu toll ci 25 ans wala 30 ans moom lay am 6600 moom bari na di waaw waaye benn baat la jar na ko imam xanaa xuma jigéen ñi mën nañoo muñ la ne waaye nga dem ba mënatoo duñu la fa xaar imam koo xam ne da ngaa tële imam boo tëlee tey ji déet bu tëlee waaw parce que nag bali nga jëmale waaw kon imam ku tëlee kon na nga ko jëmale sëñ Cheikh Niang kon sëñ Cheikh Niang bu tële woon day bind fa isa jaa waxtu rabbi xaqan jaxaluhu dakkan wa kaana waxtu rabbi xaqan loolu lay bind ba egg ca wa tarak naa baxaduhum waaye baxaduhum nga moom la yaatal def turam ci kaw santal ci suuf imam bu ko defee moom da koy jàmb boole ci xobi Dakar ci def di ko naan incha allah tële gi day daal di dañ ci saasa te dana man la manoon ba man lu ko raw imam ku bëgg a aar say soxna aar say doom aar say sët aar sa waa kër ñëpp ku bëgg a aar sa njaboot da ngay bind wallaahu yaxsimuka minan naas 357 fois muy ñetti téeméer ak juróom fukk ak juróom-ñaar ndoxum géej doo nga la mën a àndal nag bu ko defee nga sangu ci njaboot gi sangu ci waa kër gi sangu ci wallaahu yaxsimuka minan naas 357 ñetti téeméer ak juróom fukk ak juróom-ñaar fexe ba yow ak waa kër gi ñëpp sangu ci kooku aar na njabootam aar na ay soxnaam aar na ay doomam muy liggéey muy cat muy rab mu seytaane mucc nga ci aar nga leen aar sa bopp lii bayre la imam ku bëgg bayre bu saf sàpp waaw bëgg naa ko da ngay bind basmala 386 bind turu Yuusuf 386 wa alxaytu alayka mahabbatan minni nga bind ko 386 yaa waduud yaa jamilu nga bind ko moom it 386 boo ko jambee parfum saxfaraan rek lay àndal ak xorom góor ñi ak jigéen ñi dana la wuy si ni ay weñ di wuy see suukar su tooy wala suukar su da nga koy sangoo da nga koy sangoo da nga koy sangoo juróom-ñaari fan kon góor ñi jigéen ñëpp lay wuy si imaam ku bëgg ku la liggéey dee ku la liggéey dee wow amul ma dinte ñoom loolu imaam ndax nit ñi dañoo soxor ku la liggéey faatu nit day aar boppam bindal ñetti tabal ya daal bu góor bu jigéen bu nguuli ngaana wutal bopp jaan imaam lakk ko ba def doom nga def ko ci saafara sa imaam nga sangoo ko benn yoon wallaahi alazim ku la liggéey jaan matt ko tafaatu lay mujje imaam koo xam ne dafa bëgg a aar boppam ci wàllu ñam ndax nit ñu bari loolu leen di liggéey ci wàllu ñam lay nekk rawatina jigéen ñi nga xam ne jàpp na ne seenu sëy moom faaw ñu nob la faaw ñu def la loo xam ne wala sax ñeneen ak ñeneen bari na imaam da ngay bind xul wala ahad juróomi yoon amana rasul juróomi yoon laxat jàkkum juróomi yoon nga def ko téere wala doom ba takk ko imaam ku yor ñamu bon bu def noob wala bu def posen baa bu def ab liggéey baa bu def dëddale baa bu def lu mën a doon bu la wutsee balaa agsi ñamu këpp ci ay tànkam balaa agsi ñamu këpp ci ay tànkam ku bëgg loo wax sa borom kër it mu ànd ceeg yow nit ku loo wax sa borom mu jox la ko mu ànd ceeg yow loolu ma koy bañ tamit xam nga yow li nga doon bañ mooy loo wax sa borom kër mu def ko bii loo wax sa borom kër mu ànd ceeg yow laa wax dama koy bañ ba tey loolu dama koy bañ jàllale xoolal beneen boo yoxee comme ndefar yaa ngi fàttaliku ndefar mu la jaayee caaf ne leen cof tuuti ne leen ndefar waaw da ngay fàttaliku temps booy ndefar waaw imaam kon li may maye ku ko def jigéen ku ko def sa borom kër sa diggante sa borom kër kenn du ci man dara mooy ñàkk nga sa diggante sa borom kër boobu baax na xul yaa ayyuhal kaafiruun nga bind ba mu jeex waaw bu ko defee imaam boo ko bindee xañi ni ci nekk xañi ni moom ngay ubbi imaam def sa tur ca kaw sa tur borom ko ci suuf waaye imaam am na loo koy booleel sax billaahi wallaahi nas yàlla tax may wax am na loo koy booleel wujj du la fekk si ba kër ngay faatu waaye loolu du ma ko joxe waaw loolu baaxul ndax góor gi la bëgg léegi xalaatal li nga doon wax naan loo wax sa jëkkër mu nangu léegi bu ndaw si ne bul takk ñaareel mu ne ko du ma takk ñaareel nag wax nga dëgg ça pose problème non kon imaam suratu kaafiruun waaw buñ ko bindalee ko jigéen yaatal ayin ni ci nekk mu def turam ci kaw moom koy jigéen ko turu borom këram ci suuf imaam bu noppee mu boole kook lu muy naan moo xam café la moo xam soow moo xam lu ma la doon
imaam insha allahu taala digganteem ak borom këram kenn du ci man dara. boobu baax na boobu kenn du ci man dara. tabarakallah. bu dee fay coow. coow lu mu mën a doon imaam da nga ko bëgg a fay. imaam dara gënu cee gaaw def léegi gis léegi dama koo def ay nit. al yawma naqtimu ala afwahi bi nekk sootu yaasin. macha allah mi ngi noonu. tey imaam loolu moo gën a gaaw ci fay coow lu mu mën a doon boo ko defee mu fay kenn dootu te wax. temps bi jeex na léegi. waaw bindal aaya ba mu jeex mii mi ca nekk yëpp nga def sa turu ca kaw turu ñi war a coow yëpp ci suuf. nga bind ñaari fooy gas benn bi dugal ko ci pax mi taal muy tàkk fekk jàmm nga benn bi ci pot bi téye. buy tàkk ba yëkkati ko nga sotti ko mu fay nga suul noonu la coow li fay. très bien léegi temps bi jeex na. imaam ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. waaye nag soxna yi chaque jour ñu ngi kaas ne imaam daa war a bàyyi ñu joxe yooyu ndax yooyu da ci am solo lool. moo ma neex. kii ci dara. aywa tàggoon. yow di la sant bu baax di la gërëm moo ma neex loolu taa xëy na ak yéen. waaw yow doy dem loolu da ngay wax moo ma neex rek. jërëjëf jërëjëf. aywa ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax léegi Cheikh Baye Góor dina ñëw ci seen émission bi nga xam ne mooy. lay naan nga bës loko bi daal di abonné te vidéo bi bëri na ay njëriñ lool mën nga ko seetaan jaajëf.